mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. dal leen ak jàmm kii di Juan Branco di avocat kii di président Ousmane Sonko daal dinay toppalu magu kii di Antoine Félix Diome daal di koy boole ci autorité australienne yi ndax kooke ci réew mi di Sénégal dañ koo jébbal benn permis d'exploitation minier te kooke yorul diplôme waaye tamit yorul métier ci réew mi di Sénégal. kii di Juan Branco ne kookee di uyoo ci tiru Franky Ñanki Diome di magu kii di Antoine Félix Diome daal dina koy booleek autorités yi nga xam ne dañoo nekk biir Australie ndax kookee si benn mine bu ñu doon exploité ci dëkk bi ñu dippee Kër Samba te si li ni mel état bu Sénégal dugaloon ci lu tollook 2 milliards foofee leen jëbalee kii di Franky Ñanki Diome benn permis d'exploitation minier bi nga xam ne kookee xaajul bay réunir conditions yi ngir am permis d'exploitation boobee li ni mel moo tax kii di Juan Branco ne dina topp kii di Franky Ñanki Diome daal di koy booleek autorité australien yi ndax ñooñee ñoo moomoon mine boobee état bu Sénégal daal di mbubboo ba daal di jébbale kii di Franky Ñanki Diome ab permis d'exploitation ci réew mii di Sénégal. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis